jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf waa bitim réew rawatina diaspora bi rawatina ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen télévision mag bi di Somo TV ayca ñu ngi fii nag nga xam ne nii mooy Saloum ci émission bi nga xam ne nii bëgg xam lu la leer ci àll bi maanaam ci village yi ak feneen fi nga xam ne nii ci biti la doon tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii mooy Ndéem di dëkk boo xam ne nii kenn dootu leen ko présenté ndax yaakaar naa ne waa Somo TV yàgg nañ fee teew di fi teew nag ci ay façon waaye dañ leen di wax ni leen bii pas dañu teew ci beneen façon la Somo TV teewee ànd ak Cheikh Somo di leen wax ne leen Saloum fi may wax ak yéen defe naa mbay nañu ba pare waaye mbayu ren ku ne xam ne mbayu ren am na coppeeku goo xam ne am na ci ndax boo xoolee nawetu ren bi ren dafa am changement daa dem ba ci digg bi mu taxaw bañ yaakaar ne nawet bi jeex na mu tawaat waaye yàlla def na jàmm lépp li nga xam ne baykat yi bëggoon nañ ko ci yàlla def na ko di wax waa Sénégal Somo TV mu ngi Saloum ci dëkk bi nga xam ne nii mooy Ndéem nag nekk dëkk boo xam ne nii dëkku barke la di dëkku teraanga di dëkku xeewal di dëkku sutura di dëkk boo xam ne ni wax dëgg yàlla am na lu muy jariñ lu bare Sénégal ndax boo xoolee gerte gu bare fii lay jóge boo xoolee dugub gu bare fii lay jóge ba buy yi nga xam ne ni ñu ngi koy wayalee ay soow ak di ci macc ak di def leneen ak leneen fii lay jóge gerte gi tamit dara def naa xam naa ne diwlin bi ngeen di naan di ko def seen i añ ak yu demee noonu fii lañ koy jëlee fi nga xam ne mooy Saloum kon di wax waa Sénégal ak sama mbokk Saloum yi seen télévision Somo TV duggaat na Saloum te bu duggee Saloum dina leen wan lu nekk mbaa yëg ngeen ne Saloum fi la gerte gi di ñoree mbaa yëg ngeen ne Saloum fi la xaal bi di ñoree yëg ngeen ne Saloum lépp luy gàncax boo xam ne doomu aadama da koy jëriñoo fi lay ñoree di leen wax ne leen Saloum ak Saloum rek rawatina sama mbokk yi nga xam ne nii ñooy waa kër Maam Ngor Guèye di borom këru Fatim Ka di xaritu Cheikh Somo di jigéenu Cheikh Somo di yaayu Baba Guèye ak Ahmed Guèye ak Mignette Guèye ak ki nga xam ni moom mooy Amar Guèye mi nga xam ni ma nga ca fële nga xam ne ni mooy Kaolack di sama boy di sama xarit di yaay aussi Fat Ndiaye Guèye ak Kiné Guèye maa ngi leen bëgg bu baax a baax di leen delloo njukkal rawatina ñoom bil ñi nga xam ne ñoom laa nekkal foofu noonu nga xam ne ci kër ga la saa ñu ganesee rek ñoom ñoo ñuy berndeel di ñu toppatoo saa su ne di leen wax ne leen du ñu pare ci Saloum te du ñu mës a jeexal ci Saloum ndax Saloum dafa bokk ci suñu cosaan dëgg la du sama cosaan waaye tey sama cosaan la man Cheikh Somo man mi di wax ak yéen ndax Saloum saa bu ma xëyee maa ngi Saloum su ma gontee maa ngi Saloum kon dara ump ma Saloum laa léegi sama mbokk waalo dama bëgg ngeen dégg mu bu baax ngeen xam ne léegi Somo ma nga Saloum di profité aussi di ziar ki nga xam ne ni mooy Saïd Silla ma nga xam ni ma nga ca Kër Mandongo barki démb rek ñu nekkoon ci seen conférence bu mag boobu nga xam ne ni chaque année dañ koy def di ci woo waa télévision Somo TV ñu koy couvrir bés bu nekk ñu ngi profité di leen ziar di ziar aussi waa Taïba Mbayeen aussi ku ci mel ne Fall Diouf mi nga xam ne ni ndeysaan bu ñu duggee Taïba yàlla ak moom la ñu ngi koy profité di ko ziar bu baax a baax Taïba boo continuer tout droit mu ngi nii bu ñu jógee foofu aussi mun nañu dem fee nga xam ne ni mooy Mbaylaar defe naa ne bu ñu fi jógee tey Mbaylaar lañ jëm ndax Mbaylaar am na aussi benn conférence boo xam ne war nañ ko def ak ki nga xam ne mooy Oustaz Adi Niass comme ni mu ko defee barki démb fii nga xam ne ni mooy Kër Mandongo di ziar di profité rek ziar ki nga xam ne mooy Aliou mi nga xam ni mooy yeewa Mbaylaar mooy bu ñu miinee Mbaylaar yàlla ak moom la ak rakkam jooju nga xam ni mooy Maas ak ki nga xam ni mooy Pape di leen bëggee di leen ziar bu baax di wax nag waa Sénégal dinañ waxtaan ak yéen tey waxtaan gu wér ci mbay wala leen lu wér tamit ci cosaan bi nga xam ne ni mooy Saloum yaatu na lool nag waaye Somo TV taamu na Ndéem taamu Taïba Mbayeen taamu Kër Mandongo rawatina fi nga xam ne mooy Touba ñaan ak fi nga xam ne mooy Mbaylaar maa ngi leen di profité di leen ziar bu baax di leen wax dama bëgg nag ngeen topp ma sama caméraman ñoom
Ibou mi nga xam ne depuis barki dem ba léegi ñu ngi ànd wax dëgg nekk ci terrain bi nangul bàyyi dara mu rëcc muy cadreur boo xam ne macha allah li muy cadré beneen affaire la aussi di profito di ziar aussi may bu Somo TV ma nga xam ne aussi fu Somo TV jógee mu jóg di suñu élément boo xam ni moom mooy def émission boobu nga xam ni mooy Saala Yaay Ndeer nag moom cosaan la kooku sama cosaan la man muy waalo fa la cosaanoo profito aussi béggee ki nga xam ne ni suñu caméraman la en même temps suñu animatrice la muy Mbène Dieng ndeysaan Dieng Saala maa ngi koy béggee bu baax a baax Mbène moo baax ci Somo TV ndax koo xam ne nii du xaar ñu wax la defal heure bu xëyee ndeysaan indi ay ndugam yu baax berndeel waa Somo TV ne leen lekk leen affaire bi Somo TV la kon Mbène ñu ngi profité aussi di la ziar bu baax di kontaan si yow bu baax a baax di ziar ñëpp di béggee ñëpp di leen wax nag Somo TV mi ngi Saalum Somo TV mi ngi Saalum fii nga xam ni mooy Ndem xoolal ma garab yi ah xam nga ne lii neex na lii Sénégal rek la am di wax nag fa may tëjee sama mbokku sénégalais yi bàyyi Sénégal xam nga bàyyi Ndakaaru bàyyi village maanaam bàyyi fii cosaan dem Ndakaaru di buuxante dara jaru ko te Ndakaaru métti na métti goo xam ne ni yëngu-yëngu goo xam ne doy waar goo xam ne ni ku ko mën a daw ñëw ci sa cosaan jàmm rek ngay am rey bi bare na sacrifice yi bare na xeex bi bare na xuloo bi bare na xëccoo bi bare na buuxante bi bare na kon nañ dellu suñ cosaan di leen wax téye leen seen i doom téye leen seen i njaboot defar leen seen avenir sàmm leen seen bopp ni ngeen di sàmmee seen bopp nag seen cosaan la di wax Baba Gueye dellu sil waay Baram sa soxna ngi lay xaar ñi basil xam naa ne namoon na la di profité di ziar ñëpp képp nga xam ne yaa ngi Ndakaaru d'accord mën nga dem liggéey waaye na nga xam ne cosaan bi fii la man lu ndéem di neex damay ñibbi waalo de oui parce que waalo lañ jëm ñun suñ cosaan la ñu am suñ cosaan mooy suñ cosaan ku bàyyi sa cosaan ànd ak beneen cosaan te cosaan ba ngay ànd ak waroo ànd ak moom kon yaa ngi ci erreur xool leen nu mu rafetee ngeen def ko te li gën a rafet mooy loo nekk Ndakaaru na nga xam ne yow sa cosaan fii la sa cosaan fii la amaana boo dee sax yàlla na yeex fi lañ lay suul si kon dox sil sa cosaan nemmeekul sa cosaan bëgg naa ko bëgg cosaanam di wax waa Sénégal Somo TV nee na ku wàcc sa ànd boo dem fekk borom mu toog ci ànd leen ak seen i mbokk bàyyi xel seen cosaan xoola àll bi mu yaatoo Ibou sama caméraman xoolal lii ñu nekk Ndakaaru di buuxante pour lan mais xoolal suuf si fii da ngay fondement ba doyal kenn du la ne fii maa ko moom parce que sa alalu maam la oui sa alalu maam la kenn du la ne fii doo fi laal kenn du la ne 1 mètre bi doo ko jël kenn du ne bàmmeel bi dañ koy jaay kenn du sulli waat keneen di la fa suul waaw dañuy sulli nit suul nit amul fii kon bu ñu bàyyi suñ cosaan Dakar neex na Dakar xat na Dakar bare na coow Dakar bare na seytaane te noonu la ko ñëpp bëggee bëgg naa Dakar de waaye fàttewuma sama cosaan moo tax ma ñëw xamal ni leen affaire bi fii la te damay wax dëgg la foo suul fuñ la suul yàlla fekk la fa fuñ la denc yàlla suñu yoon dina la fa fekk waaye su ma sañoon su ma yàlla jëlee fii nañ ma yóbbu sama cosaan balaa lool nag telul sa cosaan di profité di ziar Maam Ngor Gueye mi nga xam ne dafa bëgg cosaanam waaw ma nga bitim réew benn jour dañu waxtaan man ak moom man ko grand pourquoi mënoo jënd kër Ndakaaru mun ma pour lan may jënd Ndakaaru kër lu tax ma jënd Ndakaaru kër mais maa ngi ak sama cosaan sama njaboot nekk fa ma yor fa suuf soo xam ne suñu suufu maam la muy suuf su barkeel amul suufu riba suuf su leew la ma ko fay bàyyi di jënd Ndakaaru lu ma am sama dëkk moom ko gënal kon samay million sama réew laa koy investir te pourtant mu ne ma pourtant am naa njëgu këru Dakar am naa njëgu kër goo xam dañ ko tabax ba mu baax ma jënd ko dugal fa sama njaboot mais du ma ko def lu ma am fii moom a gënal
waaw delloo si leen seen xel suñu cosaan la ñu am de xam nga ni fii maa ngi dox ay mètre lay dox kenn neewu ma wàccal kenn neewu ma fii waroo fee jaar Ibu filmeel ci suuf xoolal lii xoolal lii mën naa boyal doo jënd këriñ dem ba sama animatrice bi muy système benn mi ngi koy wax mi ngi naan lii moo dàq boyal lii boo ko defee ci safara day boy rapidement ñun ñu ngi reyante di rey suñu bopp ci ay saaku këriñ ñaata lay jar gaz ñaata lay jar matt maa ngi nii da ngay boyal togg ba mu neex ñu lekk te dara gënu koo barkeel parce que loolu ku ne xam na ne fii la jóge yow di nga toggal sa borom kër añ la nga koy jox mbaa leew na dara wóoru la ci amaana même boo jàppee ne leew na sax leewul ndax nga sa bopp kon suuf si moo barkeel réew mi moo barkeel di wax waa Sénégal wax bi gudd na bare na waaye dañuy bëgg delloo si doomu aadama yi boo xoolee at mii 2000 li commencé 2018 2019 ba 2020 xam ngeen ne direct bi tuuru si Sénégal bare na mais lu waral loolu bëgg am te ñëpp mënuñoo am te pourtant yàlla suñu borom mën naa may ñëpp mais nan la ñu war a amee nan la ñu war a mën a amee ñëpp mënuñoo nekk Dakar am mënul nekk man moo tax mënumaa am moo tax ma dellu fii cosaan non mënul nekk mënumaa am kii day am lii kii am lee ku nekk ak nag fa nga ko war a amee ak na nga ko war a amee léegi ñi ko war a am nag ci rey nit sacrifice tour direct pour mën a am alal maam Ngor ne man sama alal maa ngi koy amee ci sama suufu maam di booy bi naan ëpp na waaw ci suufu maamam nga am fa alal ju barkeel kooku jox mu lekk kooku day barkeel waaye nga ne déedéet damay dem Ndakaaru du ma liggéey te dama war a xëy am di sol lu rafet di sol lu cher nga ne dama war a xëy am boo sàccul fenoo njaaloo woo wala rayoo nit lu waal waaye rax soo man ma naan ko delloo si leen seen xel yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may seetaan di bàyyi xel seen télévision mag bi di Somo TV dëgg képp laa leen di wax barki démb lañ jël benn booy rey ko dagg bopp bi yóbbu bopp bi bàyyi fay fa yaram bi lan lay doyee ji bopp bi lan la koy doyee da si uti alal dagg nañu bopp yóbbu yaram bàyyi fa bopp lan lay doyee ji yaram ji dafay uti alal dinaa leen may nag benn sketch boo xam ne nii day wax ci waa ji nga xam ni dafa jël doomam xaw ma soxna si jël doomam bàyyi ko mu dem Ndakaaru ne day jàngi métier bi xale bi demee moom dañoo ko rendi dagg bopp bi biñ koy suul sax bopp ñëwu ci dama bëgg nag sama technicien Ibu ñu wan ma élément boobu nga xam ni nii su ma juumul système benn moo leen ko defali woon ak système may ak saasumaan defal nañ la ko ci dëkk boobu nga xam ne nii mooy Kër Mondongo kon Somo yóbbu ñu rési ñu xool élément boobu dellu si waat nijaay damay ko yaa kan a nekk foofu waa xali bala ñoo fi nekk waa kaay xanaa mënoo ñëw waa kaay rek nijaay moo woote loolu sama nijaay daal jaaxal na loolu rek ngay bañ a lu koy woo rek mu nekk ci néeg bi rek loolu rek ngay bañ a gis waa ñëwal rek woote sa woote moo bare ay nijaay ñëwal fal ndànk da ngay tey boo wee ni que da ngay tey ah démb ba léegi yaa ngi woote wax dul jeex dangaa bëgg néeg de nijaay bopp xale bi yaa ngi sànni ko nii boobu léegi xale yi lii rafet na lii wóorul jàngoro mën na daal xale bi mu du ma sa morom ah bàyyil ma wax ngay tontu lii boo ko jógee dafa ko soow xale suñu ko raxas ah waa indi dinaa ko raxas waa ñëw waa damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti rek waaw
nijaay Alioune Badara mii laa bëgg mu dem Ndakaaru liggéeyi ni ay moroomam ndax ump la woone fii ñu nekk nii kër gi sonn nañ xoolal ni nga mel dox ngaa dox ba kenn xamatul looy nuroo man mii ndayam noonu gis nga ma tund wi fu ne leb naa fa pepp fu ne leb naa fa dugub lu ne def naa ko kan moo la lebloo ñàkk ñu dimbali nijaay te yërëm la rek yàllaa ngi fépp loo xaaru du la fa fekk xam nga lu ma lay xamal wax jooju delluwaat fu mu jógee woon Aliou Badara lan lay uti Dakar lan la Aliou Badara uti Dakar xale bu toll bu tuuti nii boo ko yóbboo Dakar pour lan la fay uti ban njëriñ lan la fay amal mais nga Aliou Badara dañ koy yóbbu mu dem jàngi Aliou Badara gisoo ni mu toll kii boo ko yóbboo naan na koy jàngali métier nu muy def nga naan ma ay moroomam yëpp dañuy nangam ak nangam ak nangam ak nangam fen la demul nijaay ump la woone Alioune Badara mii gis nga ko dofu dina jàpp ko bu nekkee fii gis nga yu muy def lim mën fi ak néew bu demee Dakar dina mën lu ko raw dama ne moroomam yi ñu ko gën a ndax xool doomu may bee bi mu fi ma ne borom xam-xam yaa ngi fii si la yi jàngale rek la ñuy def kan moo ndongo kan moo leen gën a ëpp xam-xam xale bu fi jaar ci yoon ci ñoom ñoo leen jàngal tool yaa ngi ne yàmbalang chaque nawet gis nga li ñuy récolté fii ci dugub ak yu kenn xamul léegi lan nga bëgg yóbbu ko Ndakaaru mu la fay jëriñ lan xale bu tuuti bu juddoogul ah au moins sax mu liggéey ba ci kanam ba nekk mag waaye juddoogul nga nga yóbbu Dakar muy jàngi métier pour lan nijaay ah waxale nga naa di nga sama doom nekkul ci benn daara dama doom day liggéey Dakar ni doomu ñëpp ah bon ndax ku si nekk sa doom a ngi Dakar ku nekk di tiitaroo sa doom baax na man sama doom day dem Dakar day yaay sama kilifa kon loolu neex defal xale bi dina Aliou Badara ngi noonu yaa ngi noonu Aliou Badara kii mës naa ko gis yow nga na nga dem Dakar waaw kon yaag sa yaay wax ngeen ba pare da nga dem Dakar waaw yow xool nga ni nga toll waaye jàllal nii nga naan ma ay dem waaw damay dem Dakar day wuti Dakar doom ja nday ja yow kii boo ko yóbboo Dakar bu demee kan moo koy jël da koy jàngal métier te nga ko dugal ci tool yi nijaay xale bu demee Dakar yàllaa ngi fa yàllaa ngi fépp fu demee dina ko fa nekkal kon baax na waaw yóbbu ko fu la neex day dem yow nag si góobee na nga ko gar dina dem nag man sama nijaay mi yéen lan la bëgg moom xamul ku koy yërëm xamul kenn ku koy suturaal sama nijaay daal mën na tàngaayam bi du ko wàññi mukk waaye xaaral rek man xam naa nu may def ak yow gone gi moom day dem Dakar ti nii baa mu dem Dakar ti nii dina liggéey ni ñëpp ndax ma mën a am sat ni ñëpp ah waaye nijaay lakkale nga waaye trop si dëgg rey nit ñi ñëpp lañ see bëri quoi te dëgg bi dafa lëndëm te es bi adduna wóorul quoi xam nga gën a xam kon ñu dem si maire bi mu lijjanti ñu. waaw imaam dëgg la bàyyi waaw dëgg la de suñu dëkk dafa jot mu am courant parce que ndéem nekk na dëkk boo xam ne dëkk bu mag la waaw nekk na dëkk bu tamit nit ñi baax ñoo fi dëkkoon parce que dëkk yi ñu wër yëpp am na courant ndéem dafa jot mu am courant quoi parce que nekk na dëkk boo xam ne dëkk bu màgg la lëndëm na tërës parce que agresseurs yi bëri nañ fi trop sàcc yi bëri nañ fi trop li ñu am yëpp yóbbu nañ ko. mais booy li nga wax dégg naa ko gars li nga wax dégg naa mooy loolu barki démb ak Njaay tamit ni yóbbu sama fukki xaru papa 10. ah yóbbu nañ ko. 10 lañ ko yóbbu am nga dëkk bi dafa lëndëm tamit mooy loolu monsieur le maire dimbali ñu ngi nii sonn nañ ci lëndëm waaw ndox sax yenn saa doo ko am waaw loolu tamit mooy loolu quoi. dégg naa leen yéen ñëpp dégg naa nga naan sa xaru papa dañ ko yóbbu. waaw dañ ko yóbbu gars yi barki démb ak Njaay lañ ko yóbbu barki démb rek sama 10 xaru papa moom lañ yóbbu xam nga tamit dëkk bi mooy loolu amul benn sécurité. non amul sécurité effectivement amul sécurité mais jàpp leen ne seen aajo faju na xam ngeen Fatim Ka. oui xam nañ ko mais xaritu monsieur le maire la Fatim Ka bi nekk ndéem fii ci biir kër ma ndongo mii monsieur le maire ba fa nekk xaritu Fatim Ka la d'ailleurs ñoom ñaar ñooy liggéey kon incha allah dama bëgg ngeen jóg. ah ñun sax Fatim nga xam nañ ko. waaw mais jeex na Fatim Ka nag moom daana ko fii dara ump ko fii. xam nañ ko bu baax moom ak monsieur le maire. ma ne sax lëkkaloo gars yi. mais jeex na. waaw kon kay léegi nag imam dama bëgg non yéen booy yu ma neex ngeen ah avant tout booy yu ma neex ngeen parce que seen idée bi ma dégg ngeen koy wax nii intéressé na ma trop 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 ban xel ngeen kan ma leen jox xel mi yéen kan ma leen jox xel mi. non xam nga rek tamit dañoo toog rek suñu xel dem ci loolu xam nga dëkk yi ñu wër yi yëpp ay Taïba ay fii Kër Mandong yëpp am nañ courant ndéem dafa màgg léegi xoolal ndéem ñu toll amul benn courant tamit mooy loolu yóbbu nañ suñu xar yi fii
li nekk yóbbu nañ ko ay fas ak lépp ndax lëndëm tu quoi. ndax lëndëmtu amul benn sécurité ok léegi. waaw loolu dama ko doon gisee dimbali ok léegi leer na xam nga nuy def kaal dem si Fatim ka ne la def ne la def yow moo la yónnee ndox ba léegi yaa ngi doog a ñëw ah dangay waaru quoi yónnee ndox depuis sànq ba léegi nga ne ci àll bi maa ngi ne xoola kële mi ngi ne di nelaw ah joxal sa waay mbay mi ngi ne le dama nga jox mbay wuy ma maa ngi ñëw damay yóbbu booy rek gisee Fatim ka maa ngi ñëw léegi pardon waay Gara doon aji buy ngir yàlla waa aji la buy man ma yëg fii aji la buy ay Gara dimbali ma rek ngir yàlla buy laa bëgg ba mu yëg fii di la ab buy xanaa dëkkoo fi déedéet man gan laa fi Gara Dakar laa dëkk grand fii nga dëkk soxna si fii nga dëkk da ngaa bàyyi sa cosaan dem Dakar mais fii nga dëkk xam naa la bu baax Gara jàpp si ngir yàlla bëgg naa si buy bi jàpp boo bëggee si buy nga yéegal sa bopp Gara xoolal buy bële ne bee soo ma mais bu nga yéegal sa bopp tamit yéen bàyyi fi seen cosaan dem Dakar dëkk foofu noonu ñun ñu nekk fii tamit ngeen bëgg ñu yéeg fii di ñu faaxal buy loolu mënu nekk sëñ waa Gara pourtant buy bii nii boo ma ko àjjiloon Gara buy kii ñàkkul kees sa yéen da bon waa Gara ay soxna si may ma jàmm waay waaw soxna si waa kay Gara waaw Gara buy laa bëgg buy pour damaa bëgg a màcc buy ngir yàlla taxawee ne wàccal moytu saret bi waaw nay lay jaar sax buy pour lan damaa bëgg a màcc yow foo dëkk man Dakar laa dëkk yow Dakar nga dëkk waaw xanaa du mbenn doomu Fatim ka bi waaw moom la fii nga dëkk fii nga cosaanoo nga naan Dakar nga dëkk yow la ngay xoolee nekk Dakar bu buy sax mënoo koo aji man yàgg naa Dakar waaye même ma sama jàmm yéen da ngeen dem Dakar di jéem a jaay jomba ñaaw foofu di jéem a jaay taar bàyyi seen cosaan boo ñëwee dootoo fi xam dara yow lan la Gara toog leen seeni cosaan waaye xool amoo loo wax booy bi moo yey ne la ajulu la non yéen lan la boo moom dafa bon yaa ko gën a bon yow mi bàyyi sa cosaan dem Dakar toog fa mënoo sax aji si dem sax mënoo koo aji kii boo jëlee bant boo sànni sax moo de bilaay bu ma waat loolu nga naan billaay yéen du ngeen sax a ruus yow fa nga nekk si Dakar man maa ngi nekk Kër Massar Kër Massar si fan Kër Massar Kër Massar xam nga lu ma lay xamal ànd leen ak seen cosaan dee leen nemmeeku seen cosaan dee leen toog seen cosaan est-ce que yaa ngi may dégg maa lay dégg toogoo fi boo fi toogoon doo grand doo ma ajil buy yéegal pourquoi nga mën nga yéeg ajil sa bopp Gara fii sori na de waaye may ma jàmm nga ma fii sori na waaw Gara doo si jàpp ngir yàlla boo ma yuuxoo ne ma grand doo si jàpp ma def la lu bon baam dama nga ne sa yaay Fatim ka gis naa saasu man dina la ku dëggoo ngi noonu dina ko ku dégg bëgg cosaanam a ngi noonu dina ko dégg ak ko fayda bu bëgg a dee meloon na Ami Gueye sa mag kooku xam nga ne demal boo demee seen dëkk si ca këram heure bi njaboot na lu ko may loolu mooy bëgg cosaanam incha allah dina ko dégg ku nga naan ma incha allah uy waa dëkk bi wér na oh sequma ak ay waa dëkk wér nga de yow si dëkk bi nga dëkk nga naan wér nga yow xanaa yaa gën a dof ñëpp yow mi dëkk si dëkk bi te tekki woo fi dara boo ma ko waxatee ma def lu bon seen greffage yu bon yi yi dafa baax mun naa aji sam bopp maa leen dàq yëg nga ne la lan nga ma wax waxuma ko dara ah Gara jàpp si ngir yàlla lan nga ma wax yow lan nga ma wax ba ma dàq la Gara waxuma ko dara dama kaa romb rek mu dàq ji ma ajil ma buy kii yow xamoo kii doomu Fatim Ka bi xamoo ko gannaaw waxal dëgg xamoo doomu Fatim Ka bi waaw nga xam ko mu dëkk si cosaan ba pare mu xam fi ba pare naan ajil ma buy xoolal yëngal nga ma ah Gara jàpp si wax jigéen la suturaal ko yow tam nag kii waxuma ko dara moom moo ma dàq ji
teel ma taxawal waaw teel ma wàcce léegi da ngay gaare saret bi gaare saret bi voilà c'est bon voilà jaxal salaamaaleykum soxna si Mbène Mbène wuy ma tuddal yàlla wuy ma tuddal yàlla Mbène tuddal yàlla lii yàlla moo ko indiwoon suñ borom moo la ko joxoon jëlaat na ko voilà encore gisal ngeen ko seen bopp lii yéeme na trop mais yéen ko gisal seen bopp nee na doom ji bul dem jëkkër ji nee na soxna si bul bàyyi xale bi mu ne danga koy bàyyi mu dem ndax dafa war a liggéey dafa war a dem Dakar dem liggéey pourtant mun na liggéey ci réew mi mooy lim leen wax sànq mun na liggéey ci réew bi am teranga mun na ut xam-xam ci réew mi am xam-xam ana Omar Gueye jàng na ba wàcc fu mu jëlee xam-xamam fii ci réew mi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen naka la xale bi dem bitim dem Ndakaaru liggéey ñu rey ko dajeeg ay woyu ñu rendi ko jël bopp bi bàyyi fa yaram bi moom ngeen doon seetaan léegi lan moo ko gën a ñaaw kon di wax waa Sénégal seen xarit seen soppe Cheikh Somo moo leen di ziar doon leen jox information yi nga xam ni am nañ ko fi nga xam ni mooy Saloum ak fi ñu leen delloosi gi ñu leen bëgg delloosi ci àdduna delloosi na aussi seen cosaan ñu ngi leen di ziar di kontaan ci yéen di leen wax nag pare wuñ dañuy dugg ci biir di liwaat yeneen élément ndax Saloum maanaam suñ cosaan suñ fa duggee dañuy profité la ñu war def ñu def ko yëpp ndax cosaan boo fi ñëwee tey balaa nga fa ñëwaat mën naa yàgg te d'accorduma loolu te leen seeti seeni cosaan salaamaaleykum wa rahmatullah Ibou sama caméraman merci. waaye lii lan la. waaw soxna si yow. di xoolal di fi sàkk ba ne maanaam naa dawalal naa lii lan dama
la ñuy nekk ay manquant. waaw yow lan la soxna si. dimbali ma laa dama lay yóbbaale doom. dimbali ma di saat bale ma soxna si yaa ma yéeg dimbali ma te nga tee sa yet bi boo ma dóor dootoo dóor gis nga ma xees fecc ba mel tubaab rek nga bëgg a yàq waaye ban tubaab. dimbali ma xool yow mën nga dëkk fii bàyyi cosaan dem si. dimbali ma laa bu ma bañoon sama cosaan du ma fi ñëw. fii mooy sa cosaan. da ngaa sof laa yow yaa ngi dawal di ma bëgg a daane. mais soxna si yow lan la. am nga sax sama yaram bi waroon naa yàqu may xees fecc nga bëgg maa daane. waaw yow mën nga bañ bam mën nga bañ bam. xaw ma yii laa la wax. mën nga juddoo fii. man ni forcé ma la yaa ma da nga may yóbbaale man forcé ma xam nga man nangu ma man ay 4-4 laa yor. waaye 4-4 yi la. may ma dama bàyyi nga naan 4-4 fii mooy sa cosaan. dama ne la soxna si dama bëgg nga bàkkoo fii yow. bàyyi ma 4-4 dafa mënul dugg ci àll bi mu ngi fekk waaye dara soxna si Dakar yow. ma gaare waaye lii la lii la soxla nga dimbali ma sa laafa bu xeeñ bi nga mel ni dof yow dimbali ma sa salta sa tuun gu xeeñ